5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. Ndiaye Touba génn def benn vidéo attaqué Mimi Touré ginnaaw bi nga xam ne nag démb Mimi Touré génn na def benn conférence de presse di wax ne waa Benno Bokk Yaakaar ñu daal di gagné nag loolu nag métti ñu bëri ci waa Pastef ba tax ñuy def ay vidéo di dal ci kawam. Ndiaye Touba nag la mu wax Mimi Touré mooy ko yow maanaam yow lu ñu wax ak yow ndax yow yaay kilifa ak célibataire yi yow moom amul lenn lu ñuy wax ak yow ndax yow yaay kilifa ak célibataire yi. loolu nag day attaque yoo xam ne waa Pastef ñu ngi koy attaqué Mimi Touré ginnaaw bi nga xam ne def na conférence de presse di wax ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoo daal di gagné loolu nag tax waa Pastef di ko attaqué yu métti di wax ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoo daal di gagné loolu nag métti ñu bëri ci waa Pastef ba tax ñuy attaqué ki nga xam ne mool di Mimi Touré kon mbokk yi jox leen di daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd bi ak 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.